Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi si jàmm daleen jàmm seen Like Mobile votre chaîne technologie gars yi tey bi mooy suñu vidéo numéro si formation bi nga xam ne bëggoon nañu ko commencé lancé woon nañu ko voilà bu ngeen seetloo nag vidéo bi passé maam ko leen commencé woon formation bi mais dafa am ay erreur par rapport ak li nga xam ne moo di YouTube moo tax vidéo boobu noonu maam gisatoo na ko mais nag tey dañ obligé ñu commencé waat vidéo bi parce que vidéo bi dañoo am problème ak li nga xam ne moo di YouTube voilà bi nag mooy suñu vidéo numéro si formation bi nga xam ne lancé woon nañu ko wala waxoon nañu ko mi formation nag kay def ba nekk youtubeur à 100% voilà pour yéen ñi nga xam ne nag vidéo bi jotoon ngeen ko seetaan ñu supprimer ko ñoo ngi koy jégul di wax di si ñun mais nag li nga xam ne moo di YouTube moom moo am problème ñun dañoo am problème ak li nga xam ne moo di YouTube si vidéo boobu léegi nag tey si biir vidéo mooy suñu vidéo numéro si formation bi nga xam ne bëgg nañu ko commencé muy nag ngay def ba nekk youtubeur à 100% commencé ko créer sa chaîne YouTube dem ba li nga xam ne moo di monétiser bay gagné xaalis si li nga xam ne moo di sa YouTube te du jar dara ngay son YouTube nag dafa nekk business boo xam ñu wax ko man nga toog fi nga toog di defar say di def say kon di def say business di si gañ xaalis te du yàq dara si liggéey bi nga xam ne moom ngay liggéey voilà muy business bi yomb bi voilà te mais nag business bi lim yomb day fekk nga jox comme ni nga waxee day fekk nga jox ko gëddam cela dit que bu fekkee ne yow sa temps sa temps 100% la il faut nga jël 50% nga jox ko li nga xam ne moo di si compte YouTube bu fekkee ne nga see bëgg a gañ xaalis à 100% léegi première chose que li nga njëkk a def mooy da ngay créer compte YouTube léegi pour nga créer compte YouTube da ngay dem sa YouTube une fois boo duggee sa YouTube nga xool ba xam am nga seen YouTube léegi une fois boo duggee sa compte YouTube boo ñëwee si abonnement da ngay split vous léegi boo cliquer une fois boo cliquer photo bi léegi nag maintenant am nga li nga xam moo di compte YouTube voilà léegi mais nag amoo ko compte YouTube à 100% léegi nag nga def ba am compte YouTube à 100% léegi da ngay créer sa YouTube nga ñëw fi mu la defal Google sa Google bu fekkee iPhone nga utiliser mën nga dem Safari une fois boo dem Safari léegi nan nga def da ngay tapé youtube.com léegi da ngay tapé youtube.com une fois youtube.com bu tijjee ko léegi da ngay ñëw si 3 points nekk si kaw boo cliquer nga ñëw fi mu la defal version ordinateur nga yóbbu ko version ordinateur léegi une fois bu tijjee ko da ngay jël sa baaraam nga zoom une fois boo zoomé nga ñëw YouTube Studio une fois YouTube Studio bu tijjee ko léegi maintenant am nga accès léegi si sa li nga xam moo di sa chaîne YouTube léegi première réglage yi njëkk a def mooy boo xoolee su am na fu ñu defal paramètre ñu zoom ko wan leen ko si su am na fu ñu defal logo paramètre moom ngay cliquer léegi boo cliquer léegi mi ngi lay laaj voilà moom unité par défaut c'est-à-dire boo dem bay fayoo ko yow ban unité nga bëgg di fayoo ko bi leen di conseillé rek mooy ngeen jël euro bi voilà ngeen jël euro bi voilà ñu xool euro bi fan la nekk voilà moo nekk nii léegi boo jël euro ba pare nga ñëw fi mu ne def deuxième option muy chaîne une fois boo cliquer chaîne léegi nga ñëw pays de résidence ñu ñëw xool Sénégal c'est-à-dire que vidéo yëpp Sénégal lañ koy tourné ñu xool Sénégal voilà où est Sénégal voilà Sénégal mu ngi nii léegi ñu jël Sénégal waaw léegi Sénégal léegi deuxième option mu defal ñu mot clé léegi nag fii le plus important mooy lan mooy mot clé mooy lan bu fekkee ne say mais bala ngaa def mot clé da ngay xool sa seen YouTube si lay yëngu lan lay yëngu bu fekkee ne football lay yëngu wala wàllum série wala wàllum divertissement wala wàllum li nga xam ne moo di religion sax da ngay xool seen YouTube lan lay yëngatu sa seen YouTube si lan lay yëngatu nga def ko li nga xam ne moo di mot clé bu fekkee ne exemple si wàllum théâtre wàllum comédie ngay yëngatu par exemple da ngay xool seen yi nga xam moo gën a mag Sénégal moo gën a mag si Sénégal maam nga def ko sa mot clé def ñu ay promotion mais dañuy wax juste pour fekkee da nga bëgg am say vidéo bari say vidéo di def ay visible nit ñi di ko gis léegi da ngay xool sa vidéo si lan la yëngatu nga def ko par exemple fekk na si wàllum théâtre donc la yëngatu da ngay def Marodi TV parce que Marodi TV seen bu am doole la si Sénégal Marodi TV Even Pro exemple Even Pro Pikine production extra léegi da ngay xool seen yi nga xam moo seen mag la tey si la ñuy yëngatu moom si loolu lañ yëngatu maam nga def ko sa mokkale loolu dina permettre yow bu fekkee ne yow sa vidéo dugal ko maam ku gis vidéo ñooñu rek par exemple yow day mën a gisal sa vidéo cela veut dire que sa vidéo day mën a visible nit ñi dinañ ko mën a gis à 100% voilà mokkale nag exemple rek yow yaay jël sa temps nga xool sa maam yan seen nga xam seen yëngatu si la nga yëngatu nga dugal ko fi exemple boo dugal sa mokkale ba pare nga ñëw fi mu ne defal paramètre avancé une fois boo cliquer paramètre avancé voilà nga défilé ba suuf voilà léegi fii maa ngi lay defal oui définis cette chaîne comme conçue pour les enfants je mets principalement en ligne des contenus conçus pour les enfants option de mu def non je n'ai pas défini cette chaîne comme conçue pour les enfants je mets parce que je mets en ligne des contenus conçus pour les enfants
troisième option mu def je veux vérifier ces paramètres pour chaque vidéo léegi fii da la wax ne bu fekkee da nga bëgg da nga def définir cette chaîne pour pour contenir pour les enfants sa chaîne bi gone yi donc ñoo koy gis mais bu fekkee da nga def non je n'ai pas défini cette chaîne comme conseil pour les enfants maam chaîne bi ñëpp dinañ ko mën a gis gone ak mag mais nag bu fekkee da nga bëgg chaque jour booy dugal vidéo nga vérifier ko xool ban option wala da nga utiliser ko da ngay moo si nga doog utiliser je vais vérifier ce paramètre pour chaque vidéo léegi ñun option bi leen di conseil di leen ko wax mooy ngeen jël ko muy non je n'ai pas défini cette chaîne pour comme conseil pour les enfants parce que option le plus important mooy bii parce que boo ko defee yeneen option yi maam say vidéo xale yi duñ ko mën a gis maam dañ koy limité ñëpp duñ ko mën a gis mais li ngeen conseil mooy ngeen jël deuxième option bi voilà une fois boo choisir deuxième option bi nga défilé si suuf voilà yenn option yi nga xam ne bàyyi na ko automatique yëpp mën nga ko bàyyi noonu voilà léegi ñëw si troisième option muy accéder aux fonctionnalités voilà léegi première mu ngi lay def fonctionnalité standard deux mu defa la fonctionnalité intermédiaire troisième mu defa la fonctionnalité avancée voilà léegi première chose que li ngay njëkk a def voilà da ngay cliquer fi mu lay defal voilà paramètre fonctionnalité standard bi moom activé na ko automatiquement mais mu des 2 ak 3 léegi deuxième option bi da ngay cliquer fi mu lay defal accessible voilà une fois boo cliquer accessible voilà léegi da nga gis voilà léegi ñu zoom ko woon leen nee na la utiliser davantage de fonctionnalités pour justifier l'internet à votre audience et développer votre image de marque personnelle 1 miniature personnelle 2 streaming en direct 3 vidéo de 15 minutes voilà mu ne bu fekkee ne sa maam deuxième option bi validé woo yow doo mën a def miniature doo mën a lancer direct doo mën a dugal vidéo boo xam ne amul 15 minutes voilà moo tax le plus important mooy option bi bu fekkee ne da nga yëngatu si wàllum YouTube di dugal vidéo yu gudd di bëgg a def miniature di bëgg a def direct option bi da nga ko war a valider léegi pour nga valider ko c'est très simple boo xool am na fu mu la dal valider à votre numéro de téléphone léegi boo cliquer valider votre numéro de téléphone une fois boo cliquer léegi première bi ma ngi la wax voilà cela veut dire que da ngay dugal sa numéro de téléphone moo xam da nga bëgg nag SMS de la campagne wala li nga xam moo rappel léegi première chose que li nga def mooy da ngay dugal sa numéro de sa numéro de téléphone une fois boo dugal sa numéro de téléphone ba pare léegi boo wasi envoyé automatiquement da lay envoyé benn code bi léegi voilà léegi da nga mën a valider parce que ñun nag li tax duñ dugal numéro parce que YouTube day bañ nga dugal valider ba pare di dugal sa numéro cela veut dire que day jàpp ne yow da nga tenté da ngay nekk di tenté pour changer moo tax une fois boo ñëw fi rek boo dugal sa numéro de téléphone léegi nga choisir option envoyé moi le code le code par SMS léegi une fois da lay envoyé code bi nga boo dugal code bi automatiquement léegi da nga mën a am accès dans quelques minutes léegi boo ñëwaatee fii da nga gis numéro de téléphone daal di valider léegi troisième option moom automatique la moom bu deuxième valider rek léegi automatiquement boo ñëwee da ngay fekk moom mu laa di valider automatiquement voilà léegi nag boo jàllee foofu léegi da ngay ñëw si troisième option bi muy paramètre de mise en ligne voilà léegi fii da lay defal titre automatique cela veut dire bu fekkee ne sa vidéo yëpp dañoo bokk benn titre léegi booy dugal vidéo jëratul ngay nekk di sonn di dugal titre léegi par exemple mën nga dugal titre rek léegi heure booy dugal vidéo du joraat ngay def titre mais dafa nekk titre automatique même boo ñëwaat boo wàccee ba suuf fi mu la defal description moom c'est la même chose léegi bu fekkee ne da nga say vidéo da nga bëgg yëpp bokk benn description léegi da ngay ñëw dugal fii sa description bi voilà léegi bu fekkee ne boo ko defee heure booy dugalee vidéo du jarati ngay bind description mais description bi nga xam def nga si automatique moom moo siy nekk du jarati ngay dugal benn vidéo léegi sa description yaa xool loolu loo si bëgg ak loo bëgg tënk sa description bi nga def ko si léegi troisième option bi fu la def autorisation léegi fii autorisation boo ñëwee da nga gis mu defal sa mail voilà léegi boobu mën nga ko bàyyi noonu mën nga ko bàyyi noonu directement léegi quatrième option bi voilà maa ngi lay defal modérisation communautaire voilà fii nag voilà da nga gis mu defal la modérateur gestionnaire deuxième mu defal la modérateur standard modérateur utilisation masquée voilà extra léegi fii bu fekkee da nga bëgg ñoo xam ne maam da nga bëgg ñoo xam ne da nga leen bëgg ajouter seen mail bi fii boo ko defee maam exemple lii nag li tax maam li tax jëru def bu fekkee yow seen YouTube dafa nekk chaîne bu mag chaîne boo xam ne seen entreprise exemple léegi nga bëgg jël say employés yoo xam da nga leen bëgg a dugal fii seen mail bu ko defee ñoom dina mën a di contrôler di dugal vidéo di def miniature di def di tontu ay commentaire ñoom ngay dugal seen mail fii bu ko defee ñoom dina mën a am accès si compte pour bépp option boo xam ne yow yaa ngi koy def rek yow mi nga xam yaa moom seen ñoom den ko mën def mais nag lii lax jëru def mooy bu fekkee ne seen bi yow sa seen kasa la amul nekku seen entreprise jëru nga koy def maam option boo bëgg a changer wala loo bëgg modifier rek léegi
man ko defal sa bopp mais nag bu fekkee ne da nga yor seen YouTube ba pare maam amoo temps bi wala gis nga dese kere nga ko benn gis nga koo xam ne moom it maîtriser na seen YouTube léegi moom it bu la neex mën nga dugal fii mën nga dugal information mailam léegi boo ko defee kooku dina am accès si sa compte maanaam di tontu commentaire di dugal vidéo di def mise en ligne voilà mooy modérateur communautaire léegi deuxième option muy contrat moom it automatiquement jëru nga si la dara mën nga ko bàyyi noonu léegi une fois boo remplir sa information yëpp ba pare noonu léegi mën nga ñëw fi mu la defal voilà enregistré léegi une fois boo cliquer enregistré léegi sa compte léegi enregistré woon léegi premier léegi li nga defaat mooy da ngay ñëw fi mu ne sa troisième option bi voilà léegi boo ñëwee sa troisième option bi léegi da nga gis fu la defal voilà non cela veut dire que sa turu chaîne léegi fii yaay xool sa turu chaîne bi nan nga ko bëgg a tuddee nga tuddee ko par exemple ñu def actu Afrique wala ñu def actu action wala ñu actu action léegi moom lañu bëgg a tuddee seen léegi da ngay ñëwaat waaj fii moom nga def actu action exemple rek actu action léegi sa nga tur ba pare maam scène bi léegi tuddee nga ko actu action voilà léegi boo wàccee busu da nga gis su la defal langue ça veut dire que scène bi si ban langue lay wax voilà léegi troisième option mu defal la URL de la scène ça veut dire que lien de la scène bu fekkee ne da nga maam lien bi moom automatiquement moom da koy direct fekkee da nga ko bëgg copier pour partager ko sa ami pour wan leen am nga chaîne YouTube voilà pour ñu mën a dugg di abonné automatiquement boo copier lien bi rek da nga leen mën a envoyé ñoom mën ko bës dañuy dugg directement si chaîne bi voilà léegi fii bu fekkee da nga fa am say lien parrainage yoo xam ne lien yoo xam ne da nga ko fee bëgg a dugal pour ku dugg sa description automatiquement rek bu cliquer lien bi day mën a am accès page bi nga xam dugal ko fi bu fekkee da nga bëgg a dugal sa compte YouTube wala sa compte TikTok wala Instagram léegi mën nga cliquer ajouter un lien nga dem cliquer nga dem copier sa lien bi li nga xam mooy lien Instagram nga ñëw coller ko fi bu fekkee lien TikTok la nga copier ko ñëw coller ko fi léegi fii nom bi mën nga bind TikTok léegi boo bindee TikTok léegi da ngay ñëw copier lien bi nga copier nga ko nga ñëw coller ko fi léegi bu fekkee dafa am yeneen lien yoo xam ne moom it da nga see bëgg a dugal voilà léegi mën nga possibilité pour dugal ko da ngay bës ajouter un lien mais nag day fekk nga dugal sa lien bi ba pare voilà mais nag lii yëpp ay précisément salo ay tënk la rek mais dinañ ñëw vidéo boppam pour wax leen nag ngay def ba ajouter lien bi mais tey li ñu taxaw jóg si vidéo bi mooy nag ngay def ba créer seen YouTube léegi créé na suñu chaîne YouTube changé na suñu tur chaîne YouTube léegi nag si biir vidéo bii di ñëwaat dañ leen wax naka ngay def ba créer sa propre logo ak naka ngay def ba changer sa li nga xam ne sa bannière YouTube voilà léegi dañ leen jox dégg si beneen vidéo ak si beneen astuce ak like boobu voilà jaa ngeen jëf à la prochaine